ñu ngi sant baax tey ñaan réew mi am jàmm ak salaam di sant Serigne Saliou di wax naan di jërëjëfati ak Serigne Saliou macha allah maa ngi nag ànd ak sama sang bi Seydina Serigne Saliou Thioune waaw ba tax na daal ñu ngi nii di dugg si si ndekki li Cheikh Mbaye Zikour la mooy siyaare noonu Seydina Serigne Saliou Thioune Baye Fall Sougou nag lii da koy def chaque at macha allah ñu ngi ñaan nag mu yàgg koo def téeméeri at te kenn bañ a manqué macha allah Seydina Serigne Saliou Thioune ngoog moom Serigne Béthio ñu ngi koy ñaan loolu mu yàgg ko fekke ci barkeb Serigne Saliou ñu ngi nii ci ndekk li bisu 17 avril bis bii nag moo waral ñu doon tey ay cantaakoon ay taalibe ak Serigne Béthio bis bii moo waral a cant gi a cant yi ngay gis yëpp bis bii ko waral ndaje Serigne Saliou ak Cheikh Béthio loolu mat naa leeral ba tax na ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa ñu yàgg koo fekke yàgg koo teewe te kenn bañ manqué ci barkeb Serigne Saliou suñu xol seet na guy macha allah ñu ngi nii ci ndekki laa ngi nii Seydina Serigne Saliou Thioune di ko def chaque at ñu ngi fii ci kër Baye Fall Sougou ak taalibe Seydina ak Serigne Saliou Thioune sëñ bi nag mi ngi soo yegg si gaa yaa ngi ni toog macha allah sëñ bi nag bi muy ñëw mi nga ànd ak Serigne Alaaji Fallou Ka moom sëñ Mourtala Saliou ànd ak Serigne Saliou naan ànd ak ku ñuy wax sëñ Xaadim Rëbal jeune star tous les temps ak président tous les centres religieux Cheikh Mbaye Zikour la mi ngi noonu di dugg si ñu ngi ñaan nag Sëñ Tuubaa réew mi am jàmm ak salaam ci barke Serigne Saliou suñu xol seet na guy macha allah kontaan nañ loolu macha allah. waaw xanaa ñëw fi ngir jëmmi Serigne Cheikh Béthio mi nga xam ne moo woote bis bi fu nekk nit dafa jóge di ñëw ngir borom Touba ñu ànd koog Baye Gora Saliou moom Serigne Saliou di suñu soppe di suñu wóllëre di suñu lépp ñu ñëw fii kër Sougou mu wooju fi ñu ñëw ngir lan ñu jàngal ko xasaayitu borom Touba yi ak tuddal ko turu maam Cheikh Ibrahima Fall bi bëgg gi ñu bëgg ngir Cheikh Ibra nag moo tax ñun ñëpp ñu bàyyi suñu te bàyyi suñu lépp ñëw fi ngir maam Cheikh Ibra Fall bis bu nekk day am yokkat ndax Sëñ Tuubaa moo ne sama tànk yu ne day gàcceel yu tey yi day gàcceel yu démb yi waaw kon bis bi saa su ne day yokk waaw gën naa yokk maa la ko wax gën naa yokk barke Cheikh Ibra Fall waaw incha allah jërëjëf. man maay Aïda Sougou di doomu baayu baay dañoo ñëwoon fii daal pour dooleel suñu mag suñu lépp daal waaw. man maa ngi jógee Parcelles waaw. bis bi moom macha allah ku xool daaw xool ren xam ne affaire bi ñu ngi yokku macha allah ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla yokk xéewal bi ak mën bi lu mu mën ren yàlla ko mën déwén macha allah. non métti bu dara parce que moom chaque année moom daf ñuy jëlal bus ñu ñëw mu gàtte ñu après ñu ñibbee. lay fay bu baax a baax. waaw waaw. léegi loolu lu war a sa teewaay bi si dëkk bi tey. teewaay bi xanaa ñëw dooleel suñu rakk rek. waaw. ma ne ñëw dooleel suñu rakk ci gis. waaw gis bi neex na. ala doome nag chaque année nag nii la ñuy defal. indi ñu fii gàtte ñu jox ñu oto lépp dara duñu manqué. waaw dañuy kontaan ba ñuy ñibbi. yàlla lañ koy bàyyil ak Cheikh Béthio mi mu bëgg. yàlla na ko fay. Cheikh Béthio mi mu bëgg yàlla na ko defal mu bëgg lépp. waaw man la sama Fatou Sougou. waaw. Baye Bari Sougou. waaw. sama rakk la. waaw. def ma sama cër def ma sama place. waaw. bis bu affaire yi commencé ba léegi. chaque jour woo ma sama Fatou affaire yi 17 avril la. waaw bu ma ñëwee sa hôtel la may wutal. may ñaan yàlla gën a yokk di ko def ba ay doomam di ko def ba ay sëtam di ko def. waaw ci barke alxuraan. dëgg yàlla kontaan nañ lool ci affaire bi neex na. maanaam yaa ngi fa ñëw wala c'est la première fois. non bii mooy suñ 3e fois. ah 3e fois. da day gën a
a yokk rek nag. day gën a yokk. billaahi day gën a yokk ci néeg la woon ba ci léegi mi ngi nii soo sant lañ koy def. waaw day gën a yokk rek yal na yàlla yokk ko nag ba mu def ko milliardaire. amiin parce que Serigne Saliou bu mu yàgg sa Cheikh Béthio. wax ñu lu war a teewaay fi tey. maa ngi lay fay maa ngi tudd Mama Diaw. Mama Diaw waaw. di Kubaay. waaw. di ñëwoon ci kii bi dooleel sama rakk. waaw. suñu mbokk. waaw. mu koy def chaque année. di ko def nag mu yàgg kaa feet di ko ñaanal tamit li mu bëgg yal na ko yàlla defal. yal na ko yàgg def ndax ñettaat ak nii ñuy ñëw. waaw. ñu ko daan defee ci kër gi tey ñu ngi nii génn ci kër gi ñaan nañu yàlla bu déwénee def ko tàmp bi ci penc ma. waaw. yoon bi métti na wala métti bi ngeen di ñëw. déedéet méttiwul ndax bi ñuy ñëw sax ñun ay mbokkam dañoo jëlee oto bu indi ba fii ñëw ci biir kër gi. mais ren ak daaw am na changement wala am changement. daaw ak ren am na changement. changement yokkute day yokku. ñaari kër yooyu doo fi changement mooy day yokku ca kaw. day gën a yokk bu baax. ok merci. waaw. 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 yaay kan d'abord. asalaamaaleykum man la Mame Diarra Ndiaye nga gën maa xamee ci jant gi Mame Boussa Tamba waaw jóge ba Tamba ñëw spécial pour journée tey bi nga xamante ne maanaam mën nañu lépp lu ñu am rek bis tey bi moo ko waral léegi ñu bëgg la laaj ndax yoon bi ngeen ñëw métti na wala méttiwut. waaw xaw naa tane tuuti de ndax man mercredi ci ngoon laa egsi mercredi ci ngoon laa egsi mais péage bi xawoon na mais nag sant yàlla baax mais depuis kan tàmbali ñëw fi ñaata at 2023 2023 waaw am na yokkute wala amul yokkute. ah macha allah sëriñ bi moom liggéeyam moom amul tànk kanam rek waaw te ñi naan boo dëggalee mu wan la da ngay dëggal rek mu wan la waaw dëgg yàlla rëccu wuñ ko de ok li ñuy rëcc moom mooy maanaam yéex a ñëw bi waaye daal instant moom sant nañu wér te sant bi moom day gën a yokk bu faaw rek léegi ki moom kër gi loolu lay wax si kàddoom. waaw fii suñu jëriñ mag moom la ñuy wax universel sugu waaye moom mention spéciale moom wax dëgg yàlla di mu ñëwee tatagal nañu teral ñu sonal duñu ci dara wax dëgg yàlla waaw amuñu fayam sant nañ ko gërëm nañ ko di ko ñaanal lu mu mën rek at yi si topp yëpp yàlla nañ mën lu ko raw ak Serigne Sall di ko ñaan ci bàkki Serigne Bay xam naa dañ lay bàyyi ba sa kanam parce que ñu nga àndal génn. waaw baax na incha allah Goumbala TV. incha allah jërëjëf xam naa dinañ gën a jiwaat bàyyiwaat xel chaîne bi. incha allah daf ci abonné ci incha allah. ok merci jaajëf. waaw maa ngi salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur bi sant man la Assane ma ko bàyyi si jëwriñ universel. léegi lu war a sa teewaay fii tey. waaw teewaay bi dañuy ñëw di ko dooleel comme tant que famille di ko féddale kóllëre ak Cheikh ak kóllëre ak sëñ Aliou Thioune bi nga xam ne mooy doomu Cheikh bi di xaritam di wóllëreem di lépp. léegi yoon bi métti na wala méttiwut. ah non yoon bi moom yoonu liggéey kër sëñ Touba wala ab cant moom yoon bi du métti loolu yoonu ngëneel la. léegi mën na xam depuis bi commencé ñëw bu baax léegi ma yaa ngi si la ñaataat. non léegi ñu ngi fi bëgg a yàgg parce que bi mu commencé def affaire yi ba léegi dafa woo famille yëpp na leen lépp lu ma mënti def ci kër àdduna yéen laa bëgg di xàccee ndoo di dóorandoo yaa may déglu bu baax te liggéey bii ma am nii mënu ma am benn liggéey boo xam ne tey mën naa cee nekk loo xam ne tey lu ma gënal la mooy bis bi nga xam ne mooy 17 avril moo bokk ci bis yi ma gën a neex sama kër àdduna kon bëgg naa ñu ànd ñun ak sama famille ak samay njaboot ak samay mbokk taalibe ñu ànd cant ndoo cant ji muy cant sëñ Cheikh Béthio. kon daal misaal daal woon ay mbokkam yëpp daal. woon ay mbokkam yëpp moom la ay mbokkam yëpp mbokkam yëpp teew nañu baax na waaw kon xam naa si kanam incha allah. waaw incha allah. sama taal daa bees bëgg ma gaay daa bees macha allah kon naa nañ lool Zikr la waaw noo ma gisee suñu xol seet na guy ci ndekki li Baye Fall Sougou yàlla na yàgg am téeméeri at yu tàmbali ren yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke bis bii ñoo ngi siyaar ñëpp di siyaare Serigne Saliou Thioune di ko ñaanal nag mu yàgg loolu te wér barke ay Sëñ Tuubaa macha allah suñu xol seet na guy mbooloo maa ngi ni di dugg si kon mën nañoo tàmbali gaaw yëf yi macha allah kam jar bi de wér
يا أما الماء لشا وترى موت علي مر من بلاء يا من جميع في الدنيا تكبرا نجم يا المصطفى بعد سلام مع سلام من ذاكم القلام يزل به الذي تعسرا فكل ما يسرت تيسرا ناجاك عبدك قديم عبدك وتجينا من المنى من يدك عقوبة الفجار في الجحيم سيق الذين تركوا العبادة في النار من لم يتم أبدا تعب من أراد أن يقدم أبرم من ضيفه لمدما جزاء من صار فقد سلك وكل من أبكى وترك نسيبك إن الذين كفروا وامتنعوا من توبة الله جزاء حسنا بطونهم سكن الأخارب والكل من سبيل شارب للمسلمين وللمسلمات هم الذي أثب أعلى الظلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسر مخلدون وما أنتم بالاتلاب والكل بالبشر تنقلاب وما أنتم بالاتلاب والكل بالبشر تنقلاب رجاؤهم وأقوهم ملك في أبد ما لا يرى ملك بناؤهم يهلو وليس ينسبيل أما مبارس مالي فمنزبين بالله آمنوا وأسلموا معه ولتوصلوا لمجد باق الحمام ولله قم ورحمن وغرم ولو الأسمان بدين أنفوا أمرنا وسكون لا قدمة للمتبع بالسكور فعرفت جملة من المبارك بما الكبائر يسوي المبارك أذكر وخادني أبدالا كما كفاني الحرب والجدال سبحانه هو الكريم والعميد وكل من لم يعوني فهو كبير تصديق من لا يوجه الدلل على الذي به كمالي القلب جزاء أرجل عن المثال إن قاد ما غاب عن الأمثال الحمد لله بالانتهاء علم نعبد الله بالبهاء براءة المختار ليس تفا إلا على من بنكال يقع للمصطفى وجهت ما قد سرفا لغيرنا إبليس وهو انصرفا هدمت باطلا بحق الفزاق ولإلهك فذقيدا ملك ربي مالكي كليتي عليل كأمري كليتي رددت بالآية وبالرسول من قال فرق وللتزول عن الإله من سلك الأول كل نفاق وسعادة دمين محمد صلى الله عليه بسلام وزينتي ولي قاد الكلام محمد صلى الله عليه بسلام وزينتي ولي قاد الكلام الراني الأكرم تفنعا يدوم لأنني قلب وهب وقديم الراني الأكرم تفنعا يدوم لأنني قل وهب وقديم وكتابي وما لك دارا ولسوانا وجهنا قدارا ولسوانا سأبين القلب تزيل باطل قاد للصواب على الذي أورث الثواب على الذي طلب كوني القديم دون سلام عاد البرية القديم من كل يدي بعد عبدي والملك والمالك الذي له تملك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء وفي رمضان الجزاء أجر الذي ما عنده لا ينفد وسلم ومطلع ونفر محمد خير العالمين تسليما يسوع خير العالمين خلبين علي تديما مسين الحرمين للمصطفى وجهت مالي أوداع محمد صلى عليه الله في الآل والسعد والوالد مع بلائي
ودر ذات القادم الأقرار نبي الأنبياء وتلوك لا يزال صمدا على القديم والرسول أولا أبقى سلام الكريم سمدي على النبي وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد أبقى سلام الكريم سمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إليه جواد يقتدر ناديتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفكر والقسم بسم الله أعتمدك زدت قصيدتي في سكورا ولم تزل يا مالكي سكورا أكرمتني كرامة من ما سافل كل ما أردت منك الفعل عجلتني يا ربي من لدنك ذكرنك من فرجت لك بارك لي يا ربي بمروفي وخيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما كاد للتبذير والتكريم أعطيتني ما القلب أنسى كل ما مدى من الظلمات سلما كافاني مرمى كفءا أعد بما لغير زاد وكل من جعل أكرمني بكم والله أعد ربي ولم يكن كفءا أعد أكرمني بكم والله أعد ربي ولم يكن كفءا أعد ناجاني الله المكرم الصمد كفاني ربي كفاني الكرم وجعل الكرم أنفع الكرم ودرني بخير رجل سلم أسأله كونته القصيدة خارقة للعادة المفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام يا كالم للمصطفى وجهت ما قد سرفا لخيرنا إبليس وهو انصرفا قدمت باطلا بحق الفتاق والإله أحفظ الإله ملك ربي مالك كل يتيم عامل وتأمل كل يتيم رددت بالله وبرسوله من قال هناك ومن تزوري عن الإله من سلك الأول كل نفاق وسعادة دم سلام عليه والذي لم أرى خيرا ولا أرى في سيف ألا ولا محمد صلى الله عليه وسلم وسيلتي له ولي قاد الكلام محمد صلى الله عليه وسلم وسيلتي له ولي قاد الكلام فران الأكرم الذي أرسل سلام على الذي طلب كوني القديم وسلام على البيت القديم لمن لا كل يتيم أنت
سقيما ولا تجارنا بالماء أمتان ساعة الملاس الذي كان بابا جيل برفر بسام سانيخ nga yàgg kën yàgg am jom yàgg am fulla yàgg am fayda bëgg nag sama xarit bi bàyyi boole Serigne Saliou sunu sëriñ bi yàlla fi yàgg teew rëbal kon هنا على كداية مقدار قربانا على قبل خير الذي عليه في الملك يوم ما أنفك يوم أنا وبرهانا إزري قلوب الرزاق عيا غديوينا عزمي ورود يا من أبازو هانا بدونك البعيد الهرم ربطني يمسك بأرجابا أنت بديع الليالي بها وأكرمها على لسانك عويتني بعدما تخاف وعزم عذر مدى بميزانك اللهم كاليوم زادنا بما أدعونا كل بيت على عدو إلا شيء بجاه
léegi ولا تخاف فيك يا الله واسقنا Serigne Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou yàlla na ndamam ya sax fa Serigne Saliou Serigne Saliou Seydina bisu 17 avril bii nga xamante ni yàgg nañu Serigne Béthio ci boppam moo na ko wax te bu doon luy booy ci nooraan sek ca at ma ca topp ca la amoon ci jamonoy cooroon waaye dat bi la doon wër ngir dat boobu tàbbisi ci moom ndax Serigne Saliou da koo defal ak nangu saa yu mësee dox bëgg jëm ci mbir balaa caa yegg Serigne bi dogalal ko waral loo dogooti ma fekk si ci sa waajur wu jigéen wa soxna Aïcha moom la yëfee jaare ca moom mu ni bëreet ni ko 17 avril mu ne ko lii laa doon kon bis boobu ñëwee ñu tàgg fii yéen dinañ leen siyaare waaye dinañ leen ndokk leen mooy aada waaye siyaare nag mooy diggante taalibe bu sëñ kon siyaare nañ la ba pare di la ndokk leneen li mooy nii rek lañu ko sëñ Béthio jàngale mooy cant ren di berne di def la distribution des festins sans distinction et zéro remarque loolu moom nga perpétuer transposer ko vers diwlin universel mu yeesalaat ko tey jii kon jàng bi mel na ni ma ngay bëgg a bokk waaye li mu nu defal ci lenn ci li mu ñu defal dafa bokk ci ñu nangu ay dogal ci di ko sant ci ni mu nu def parce que lu waaye xamul sabab ba rek njeexital gi du mën a xam lu mu def waaye lii mënu dimbali ba tey bu noot amee yenn taxawaay yi ñin ñi di posé wu les questions ñii de fu nu jaar ñii fu nu jógee fan la nu jàngee c'est tout simplement comme ce qu'il disait croire au hasard c'est ignorer l'existence des choses l'origine des choses et cette origine n'est rien d'autre que notre servitude sous son coupole et ci loolu lii la nu tarbiya ba tax tey jii ñu xam li dig murit xam li dig tàllube xam nees di àndee kub sëriñ xam nan la nu war di jëfee ba tax lanu cay séntu ci ndigali sëriñ Tuubaa daal di ànd diwrin Fallou Ka maa ngi lay siyaar keroog ba may jébbalu attee sama dal di sëriñ waaw maa ngi lay siyaare loolu yi sëñ Béthio ñu ko def kon nag gore daa doon loo xam ne dafa tumuranke ci jamono waaye moom de vidéo bi ñu doon seetaan sànq rek ci bi muy siyaar Serigne Saliou te Serigne bi di ko jël café gi di ko mooy siyaar bi koy joxe mbubb yi mu ngi naan ko Mbàkke maa ngi ñaan ci sa barke nga defal ma ak gore ndax gore lu tumuranke te gore goo gii moom la nu defal ba tax ndax moom ne mës di wut dara nax bopp sëñ Béthio lépp lu mës di wut mbooloo mi mu àndal a tax gore goo gii la nu defal ba tax lii nga xam ne moom lan daan àndeek moom ci jëmmam dañu ñiinoon bu ñu demee ba noppi koo gis ci saay dañuy wéy di ko saxal ci di ko ànde ak yéen njabootam bi moo waral suñu ñëw fi sëñ Khalil Mbacke mu sëriñ Cheikh Mbacke Darou Rahman damay wax mu ni ma fu sëñ Béthio mës di wote ngeen fekk ko bu xewatee ni ngeen fa dem ndax loolu mooy dundal ak kóllëre te loolu lii ci la yiw di bàyyi koo ca moom di ñëw ci yéen moo tax ñëw na te ñëwunu ñëw bu yées ndax bu ñu ñëwoon ci Seydina Thioune la ñuy dem alors yenn xel yi boo amoon neneen noo mel nu xalaat leneen waaye ni sëñ Béthio bëgg rek nga mës et doomam nga taalubeem nga diwrinam nga xaritam ci lu ma xam dem na ba kilifa bu mësaan woo sëñ Béthio téléphone buy wax téléphone ci mbaggi Seydina lay teg loxoom jël beneen loxo bi téye ci téléphone mooy foofu secret amatu woon sëñ Béthio sëñ Béthio bi muy jël ay cëru seex di seexalaat yow la seexal 4 avril ngay seexu indépendance fii Thiès région de Thiès département de Mbour Thiès bii ñu abrité ren 4 avril le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax
ci origine Thiès ci seen gëm-gëm ak seenu njàmbaar c'était le 7 avril 1904 le Djily Diorné la ànd ak sa maam Séye Gueye daaneel commandement général fii ci gouvernance tey jii ci weer woo wi di 17 avril nga doonoon ci seexu indépendance ñu defee ko tey région de Thiès tey jii nga toogewaat nii di célébrer le 17 avril quelle élégance. Il n'y a pas d'incohérence. C'est une parfaite chose. Alors, je m'en vais vous dire que je suis satisfait. Sougou sant na ndax lii nga def ñun la woon barke Serigne Sall def nga ko def ñun nga ko defal Seydina kontaan nañu ci lu nga fekk te it bi nga ñëwee saa yi mbokk taalibe yi nga nekk loon ci daara yi Serigne Saliou yi nga àndalaat soppi woo melokaan te bi fi Serigne bi nekkee ni nga téye woon mbooloo mi noonu nga ko téye ba tey te noonu nii nga ànd ak sa mag yi Serigne Saliou ndigal Thioune Serigne Khadim Espagne Serigne Saliou Ndioul Serigne bi daal di Thioune et j'en cite waaye noonu rek nga mën a def ndax loolu lan la defal loolu nga xam maa ngi bëgg ci teew gi ma fi teew ak fekk gi ma la fi fekk Serigne Saliou ndaanaan kontaan na sant na moom xanaa ñu def ko rek jaajëfee Thioune sang bi jaajëfee Thioune jaajëfee mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di yëkkati suñuy kàddu cant ci képp koo xam ni Seydina Thioune ñii mooy sëf sëriñ di tàmbali nag tey ci jëwriñ universel subu ndax daaw dañ ko defee woon ci salle bi yaakaar ni bu ñu génnee dina gën a yaatu waaye tey lay gën a xam loolu nag day wane ni cant gi amul tànk ginnaaw taalibe yëpp ku ci nekk li nga war a def defee nga ni waaye nag Serigne Seydina moo neex barki Serigne Touba ma ñëw daaw wax naa la su la yónnee sax ngir te di ko lijjantiloo ay mbir barki Serigne Touba Mbacke amul dara lu ci diis loolu nag ay dogal la ba tax na ñu ngi lay santaat bu baax di la ndokkeel ci 17 avril bii nga xam ni moo waral lépp muy cosaan li di ci ndokkeel sa waajur wu jigéen soxna yi sa kan ndax 17 avril ci moom mii dugg si di jaarale muy ab cant kon nag bu heure bii jotee ñu ko daan defee nga teew ak képp koo am ak mbokk taalibe yëpp di siyaar Alaaji Kaab lii nga xam ni si digganteeg moom sa ndam rek la bëgg ba mu ñëwee ba léegi mu ngi taxawaay boo xam ni taxawaay bu rafet la famille bi yëpp gis ko kon jërëjëf ka di sant waa si kër góor gi cantaa ñoom ñëpp ay taalibe bi waaye lii daa rafet dama doon tijji rek ngir wan ni cant bi nii rek la waaye bu ñu joxaatee kàddu gi ñi nga xam ni ñooy jàng xasida yi comme ñi fi daje xaw nañu tàkk nanu koy gàttal bu ko defee après ñu yëkkati kàddu yi jox ko sëriñ bi jëwriñ bëgg nañ boobu lool ak sa soxna si ko àndal ak njaboot gi di saare sëriñ Abdou Samb di saare bu baax bëgg nañu nii lañ ko yàgg àndee kon daal kàddu gaa ngi noonu su ko defee wéyale ñu yëgale programme bi jërëjëf kemam di def na maa ñaanul ko ànd ak man wax kemam di def xoolal tey seetlu kii na bu yore jamini bur yàlla mi may way kemam xoolal tey seetlu kii na bu yore jamini bur yàlla mi may way kemam di def noole bur yàlla mi may way moo wàcc yor jamini bur yàlla mi may way moo wàcc yor jamini bur yàlla mi may way moo wàcc yor jamini bur yàlla mi may way moo wàcc yor jamini
billaay Seex Saaliw waaw kemam gi daf noone yàggam gi daf noone waaw xamam gi daf noone waaw Seex Béthio Seex Saaliw waaw kemam gi daf noone dundal tey maye waaw am xel tatar wax ji waaw bur yàlla ne maa ngi kemam gi daf noone ku gën a bëgg Sëñ Saaliw Seydina ba ñëpp aw dama bëgg na baas bi sant la lu woote bur yàlla lii may way moo waa ci yor jëmi nii bur yàlla lii may way moo waa ci yor jëmi nii bur yàlla lii may way moo waa ci yor jëmi nii bur yàlla lii may way moo waa ci yor jëmi nii billaay Seex Saaliw waaw kemam gi dafa noone yàggam gi dafa noone waaw yàggam gi dafa noone xamam gi dafa noone waaw Seex Béthio Seex Saaliw kemam gi dafa noone dundal tey maye waaw am xel tatal wax ji waaw bur yàlla ne maa ngi kemam gi dafa noone bur yàlla ne maa ngi kemam gi dafa noone bur yàlla ne maa ngi kemam gi dafa noone bur yàlla ne maa ngi kemam gi dafa noone bur yàlla ne maa ngi kemam gi dafa noone bur yàlla ne maa ngi kemam gi dafa noone bur yàlla ne maa ngi kemam gi dafa noone bur yàlla ne maa ngi kemam gi dafa noone yàggam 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 gi dafa noone xamam gi dafa noone Seydina Seex Saaliw kemam gi dafa noone Seydina Seex Saaliw kemam gi dafa noone yàggam gi dafa noone xamam gi dafa noone Seex Béthio Seex Saaliw kemam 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 gi dafa noone yàggam gi dafa noone yàggam gi dafa noone xamam gi dafa noone Seydina Seex Saaliw kemam gi dafa noone jërëjëf na ci mboolem nit ñi lii tabe ëpp na waaja koy bëgg day bëgg waaja koy bañ du jurus ku bur yàlla waayoo cam da koy jéppi alkuna waaja koy bëgg day bëgg waaja koy bañ du jurus ku bur yàlla waayoo cam da koy jéppi alkuna Seydina Cuun Seydina Cuun Seydina Sëriñ Saaliw Cuun waaja koy bëgg day bëgg waaja koy bañ du jurus ku bur yàlla waayoo cam da koy jéppi alkuna dundal moo dëddu adduna bil islam defee bis bi mu daa ñaani door borom Tuubaa ko faf rekal moo tax bare guna bil islam defee fas wu yooy ñu naan du fas borom Tuubaa moo ko faf rekal moo tax ba jekku na bil islam defee fas wu yooy fas Sëriñ Tuubaa moo ko faf rekal moo tax ba jekku na ibni abi saytaan yaay jëriñu ba maskani wa kullu ma axoolu yàlla yaa fi
سياس الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والبلاد ومسكني لك ودي أدهن أبد وهكذا دنيا يوم أخرايا ففيهما عن نسر في الرسايا ولا تكني وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما نصر مدى على محمد دفني نمد الشكر ميدنا على محمد وسيلتي لك وإياها مفنى الختام وتصرف في صلاته صحابة الهاله وهب لي الإجابة وتصرف في صلاته الهاله وهب لي الإجابة وتصرف في صلاته وهب لي الإجابة سيدنا الجمال المسلمين أماحا على والداتي أمين يا الله ونادي وجاوي المسلمين زمان ونادي والداتي أمين يا الله محاربنا وطرف بنا وبها في الهول يا الله أنها تجاوز يا نرحم نفاما لنا سواه هو أنت الباري يا الله